woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen jaajëfal ci teewlu bi ak topp gi ci seen émission bu am solo bi nga xamante ni bi nii daañu ko amal ci jëm jamono bu nekk nga xam ni moom mooy émission bii di académique nga xam ni dañ ci dalal ay boroom xam-xam ay ñoo xamante ni bi nii dañuy yëngatu ci wàllum jàng ak njàngale di ci waxtaanee ci ay thèmes yoo xamante ni bi am solo la. tey nag dañuy am mbégte ak contentement bu baax a baax di ci dalal al oustaz Mouhamadul Mukhtar Diop mi nga xam ni moom mooy njiital daara Maam Ahmed Ndack Seck ñi fas yéene waxtaan nag ci daaray Koki yaakaar naa bi mooy ñaareel bi yoon ñi fi toog di waxtaanee lu jëm ci daaray Koki ci njàng ma nu mu fa demee ak ci réalisation yi nga xamante ni bi nii jot nañ koo amal ak lépp loo xamante ni bii nekk aju na ci daaray Koki incha allah danañ ko waxtaanee ci seen numéro bii xam naa laata loolu dañuy bàyyi oustaz Mouhamadul Mukhtar Diop mu nuyoo bu ko defee ñu doog a dugg ci li nga xam ne moom mooy biir émission bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wasalaatu wasalaamu ala habibina wa tabibina wa shafiina abil qasim al mustafa muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. sëñ Assane ñu ngi leen di nuyu mbokk yi seetaan ci sunu chaîne bi di Zahra TV di nuyu kilifa yi yëpp di ziar ñëpp yal na yàlla ba defal ñu ndimbal. amiin bëgg ba waxtaane tey nag barab boo xam barab bu sori la ci sunu xol lool muy daaray Koki yal na yàlla defal ndimbal incha allah. amiin waay amiin jërëjëf oustaz nuyoo matala na egg naa ci ñu war a egg waaye bëgg nañ laata ñuy dugg ci waxtaan wi nga xamal ñu daaray Koki lan mooy daaray Koki ban ana lañ ko sanc ak lan mooy rôlam ak lan moo tax ñi sanc ko ak kan moo ko sanc bu ko defee ñu doog a dugg dëgg-dëgg ci biir waxtaan bi. waaw bismillahi rahmaani rahim daaray Koki daara la joo xamante ne bi ni daara ju cosaano la ndax nit ku tedd nit ku baax nit ku laab bokk ci góor yàlla yi gën a màgg muy alaaji Ahmad Saxiir Lo rahmatullahi alayhi moom moo ko sanc 1939 moom yàlla def na alaaji Ahmad Saxiir Lo jàngee ba jàngam egg dañu ko suñ benn nijaay bu baax nettalee son excellence la master Mohamed Diouf mais mu jàngee ba egg daal di ñëw Louga ci kër turóonam si Ahmad Kabir Mbaye donc bu ko testé daf ko wax ne ko nag macha allah xam-xam bi day mi ngi fi waaye ci des nag mooy dem ci la yonente ba nekkoon mooy dem toog jeexal takk sa dund ci defar jaam yàlla te yàlla tax ci lay ñëw nag bisub gàmm la bàyyi ko Louga ndeysaan daal di ñëw Koki ñee Koki nag fa la toog fas yéene liggéey ci yàlla te liggéey ci jaam yàlla yi muy année bu doy waar ndax année boobu xam nga ci yaa ngi jàng l'histoire ci 1939 ci le deuxième guerre mondiale tàkk adduna bi bari jafe-jafe dund jafe coono jafe guerre bi métti conséquence guerre bi ñu koy dund mooy ñàkk ak feebar yooyu surtout africains yi nga xam ne bi nii ñoom ñu gën a subir ci les conséquences négatives de la guerre mondiale de la deuxième guerre mondiale mais loolu lépp si Ahmad Saxiir Lo gëm yàlla ak wóolu yàlla taxaw na moom faale ko toog rek wéeru ci yàlla di jàngal jaam yàlla yi nag jàngale di yar te yàlla tax loolu daal moom moo ci lañ ko daaray Koki 1939 mu toog foofu nag di jàng mu ñëw mi nga ànd ak benn ba jima benn jarbaatam ginnaaw bi alaaji maam Cheikh Mbaye tróndoom mi ko ki yebal ko ñaari doom ñu alaaji Jili Mbaye ak sëñ Sam Mbaye ñoom ñëpp ñoom loo xam lañu jaar alaaji Ahmad Saxiir Lo tax nag di jàngale di jàngale di yar ci gàtt dara loolu mooy daaray Koki fii sabilillahi nag ci maanaam njàng mi dafa nag ci ay donga ñoo leen di jàngal ñoo leen di yar ñoo leen di faj ñoo leen di jubbanti ñoo leen di sool yëre waaye duñ laa jaaj ñu kenn benn dërëm lépp dañ koy def rek ngir wàcc Allaahi subhaanahu wa taala daara jooju nag ba 1939 fii ñu toog su dee gën di yokk fii ñu toll nii lim bi egg nag ci 5437 élèves waaw ren jël nañ juróom-ñaar téeméeri élèves ñu jël juróom-ñaar téeméeri fu nga xoolee nekk ne 5430 élèves yoo xam ne bi nii amul ci kenn ko xam si pap ba mën a joxe juróomi dërëm lépp dañ na ko yar ngir yàlla jàng la yar la sëñ Ahmad Saxiir Lo sax itam eggoon na ci ni xale bi may jàngal di ko yar di ko defar di ko jubbanti jamono ji ma koy def li ma bëggoon mooy di ko fay di fay baayam di fay yaayam
ba keroog mu nekk lu ko baax ko sax sàpp yàlla mu dem ma dem bu ñu gisante doo yemal xiyam loolu moom yitteem egg si woon na foofu wala jikatal moom mooy daal ko waaw macha allah jërëjëf oustaz matale na xam li nga xamle moom nekk na xamle bu matale waaye ndax mën nañoo xam système éducatif bi nan la demee Daaray Koki waaw Daaray Koki daara la joo xamante ne bii nii si ma saxee dafa am lu mu gëmoon loolu mooy la imam Abdul Birri wax te mooy lu yonent bi doon jàngale xanaa yonent bi si ma saxee dafa am benn kàddu boo xam ne ana muhammadiyun la loolu nag maanaam daf ko dund daf ko pratiqué ci ak dundam muhammadiyatu boobu mooy lépp lu fa xool yonent bi nu mu daan doxale rek mu la doxale yonent bi bi mu commencé ci ni l'islam da ko wax dañ laa taktubu anni ghayral Qur'an lu leen bind ci man lenn dul alquran pour lan pour léegi sahabatul kiram ridwanullahi alayhim jami'an seen yitte lépp ñu jox ko alquran karim ndax boo xoolee yàlla ci alquran bi wax arrahmanu allama alqur'ana xalaqal insana allamahu albayan boo xoolee ñaari allama ñëw na allama bu njëkk bi alquran la wax boobu ba pare doog ci allamahu albayan kon tartibul qur'an yi mooy jàng alxuraan ba noppi dooy jàng bayaan nag mboolem xeetu xam-xam ne dugg na ci système boobu la yonent doon jàngale Alaaji Ahmad Saxiir rahmatullah yu ñu ñëwee tamit système boobu la doxal mooy xam jullit base xam-xam mooy alxuraan ji mokk kon day njëkk a mokk alxuraan karim ba mokk alxuraan karim ba noppi nag am nañu école boo xamante ne bi nii dañu fa lañuy jàngale xam-xam bépp xam-xam bu aju ci lislaam bépp xam-xam bu aju ci lislaam dañ koy jàngale foofee commencé ci fiqh ci aqida ci tafsir ulumul hadis ulumul dégg nga maanaam ulumul sunna ulumul quran dégg nga yëpp naxu sarfu balaaga arut yëpp dañ ko fay jàng ak bépp xam-xam muy jàng ci public bi ndax franco arabe la bépp xam-xam boo xam ne jàng ci public histoire géographie mathématique SVT yaa nga dégg français anglais yëpp dañ fay jàngale d'ailleurs ñoom sax résultats yi ñu am ci nga xam ne moom la examen yi ministre éducation di organiser chaque année ci certificat BFEM ak bac xawma ci Sénégal école buy am résultat yu gën a baax noonu bac bi nii ni ñu ci am ci résultat benn école Sénégal du ko am du Mariama Ba du Britannique militaire waaw loolu moom ñëpp seet nañ ko pour xam ne qualité njàng mi kii ni éducation te lépp nag ñu koy def gratuitement waaw macha allah oustaz bu weesoo loolu noonu mën nañoo xam yenn relation Daaray Koki am ak kilifa diine yi nga xamante ne bi nii ñoom ñoo nekk biir Sénégal waaw si ma saxir loolu moom xam nga ñun rek ci Canaba nañ commencé Canaba maanaam Canaba seen buntu ci Koki mooy suñu alpha man maa ngi fàttali ko 26 mai dem Koki moom sama bàpp andi ma suñu alpha ma ñaanal de suñu alpha doo jàpp sama nopp bi daal di weñ xam nga maam la ci man parce que sama la sama yaay waaw ponk ni moom ba léegi dama Koki sama bàpp nag ne waaye ne wàcc naa alxuraan mun na daal di dem kon Koki si ma saxir loolu nag dafa bokkoon na si alpha ñu nekk Koki si biir ca góor gi ma Mor Fall Thiané si Mor Fall Thiané sëñ kii bind na ko lettre tudd na ko doom moo signal alpha tudd na ko doom ñu fa pa ndaje woon dégg nga dañee naag maa Abdoulaye système ci góor gi Ibrahima Diop kon Koki daara la joo xamante ne bi nii dafa am relation bu dëgër lool ak kër diine yëpp li ñuy wax ci kanam tuuti wajaahidu bii ñu bëgg yëkkati maasasa boobu bi kii doo xam dem nañ ci kër diine ku nekk waaye ku egg rek da ngay wax ni sëñ ba fa mu nekk man dafa nekkal yëkkati sa teraanga teg ci sëñ Muntaxa daan ni dafa yëkkati xaalis joxe daan ñaan naa ci ñu Canaba man bokk naa ci délégation Baye As dafa yëkkati xaalisam joxe daal dama bëgg a liggéey te liggéey boo bëgg a liggéey Daaray Koki la ca bokk kon suñu xalifa lii lu ma ci war rek nañ ma kaa di wax dégg nga ñu dem ci bu ñu demee ci xalifa kii bi Omarien bi moom dafa fekkoon sax mu tudd waaye dafa génnal boppam dégg nga am na xalifa yoo xam bi ñu eggee Njaasaan ñu xalifa bi gëj naa wax waaye dañ lii di ma waxaloo kenn may waxal sax bopp kon loolu ma ne kon relation te dafa effectivement si ñamat sax loolu ni muy jàngale alxuraan ni muy jàngale sunna ni muy yore nit ku baax ñoom lay liggéeyal moo tax ba demee Koki fi mu toll nii Mbàkke yaa nga fa Mbàkke suñu Xaadim Awa Ba doomam yu bëri dégg nga suñu Saaliw Mbàkke dégg nga suñu Bas ci maam Cheikh ñu ñëpp foofu lañ jàng ñaa boo ñëwee Canaba suñu Madick doom yàlla nee na ci suñ loxo suñu alfa la mokk alxuraan karim comme suñu Xalifa suñu Mor Seck ba léegi waa Canaba am na sax benn parti boo xamante ni Canaba lañ ko tuddee waaw kon foo demee foo kilifa diine yëpp foo dem rek
ci kër diine yi daa fekk koo xam ne bi nii ma nga téye ci diine ja téye ci xam-xam ba ci formation si ma saxit loola waaw si ma saxit suñu sax daan wax naan bu ñëwee ci daara ji nii boo dee tëjaan wala boo dee xaadir daa bëgg nga summi sa mbubb moom dencal ma ko ñëw nag boo ñëwee nag fii mbaaram alxuraan la ñëpp bokk nag buñ la jàngalee yar la jubbanti la defar la ba nga baax nga sax sàpp yëf yi booy dem nga sol sa mbubb yóbbaale kon si ma saxit loo ku am relation bu dëgër lool la kër diine yëpp nag waaw mu association islamique yëpp tamit noonu waaw macha allah defe naa ne yaa ngi am mbay kàddu goo xamante ni yaa ngi indi léegi mooy mu assas wa jaahidu xam naa ci la ñuy ñëw mu assas boobu lan moo ko waral ak dëgg-dëgg lan mooy rôle bi nga xamante ni bi nii moom moo ko tax a jug waaw mu assas boobu mbokk mu baax lool bokk ci ñi si ma saxiloo yar si ma saxiloo defar muy alhaaji As Ndaw alhaaji As Ndaw formation si ma saxiloo la man boo xoolee li muy jëflante dina xam ne kii si bi jeexante na ci moom lool mu nit ku tedd nag nit ku yiw yàlla tamit baaxee ko ndax si ma saxiloo dafa am lu mu ñaanoon dafa ñaanoon ni ñaan naa la ca Égypte la ca Azhar Égypte bu génne woon imaamu Suyuti yi Andalusi bu génne woon imam Shaatibi yi da nekk ci woon Xayrawaan Zeytun bëgg naa mu ñëw fii daal Kokki boo xoolee Égypte dafa nekk lan moo fa nekk Azhar yow sa papa Azhar la nekkoon macha allah Azhar boo xoolee tey mu assasa almiya la mustaqila la financièrement dafa am autonomie totale d'ailleurs Azhar sax moom mooy dimbali état Égypte financièrement man maa ngi jàngee Libi ku ne doon islamiyya ki ko yoroon mooy jamia daawa jamia islamiyya moom tamit dafa nekk lu am autonomie totale ci côté finance ak yooyu am mu assasat iqtisadi ay institution financière yoo xamante ni ci biir sukkandiku am na ay hôtel am na sax ay avion yu daw loolu nag ab jiw si ma saxeloo bu ñaanee ni dama doon ñaan dañ day Azhar ñëw maanaam Azhar ni mu amee ay moyens ni muy liggéey ci xam-xam ni muy formé ay ponkal ñoo xamante ni bi ni macha allah loolu lépp la bëgg mu ñëw daal Kokki kon lii mu assat wa jaahidu ay commencement la ci ñaan googu yàlla na ko ñu bëgg nag daal Kokki am autonomie totale ci wàllu ki yor boppam loolu moo tax Alaaji As Ndaw nag génn benn xalaat nii nañ fexe ba dajale benn fonds minimum 1 milliard boo xamante ne bi nii dañ jël en charge daara ci ndax wax dëgg yàlla 5437 élèves fu ñu nekk nga yor leen añ reer ndékki bu ñu feebaree yaa leen di faj di fayal seen ndox ñu sangoo di leen fayal seen courant di leen kooku moom wax dëgg yàlla diis na lool si waxtaan naa loo diis na trop dëgg la sëñ bi nag moom yàlla lay gëm yàlla lay yaakaar yàlla la wóolu yàlla lay tàllal loxo waaye képp kuy ab jullit nga xamante ne ni Kokki alal yàlla la am na lu la xawar loolu moo tax nag ñu ni alayax ba wooyoon nag ñëpp ñu ànd ci moom ñu ni nañ taxawal loolu ba fexe ba 1 milliard boobu daal minimum ñu génn teg ko ci ko kees gi bu ko defee ñu xool fan lañ koy dugal ba weer dee ndax si bi mi ngi joxe dépense chaque jour 1,5 million 1,5 million mooy seen dépense te courant bokku ci ndox bokku ci seen dépense rek añ reer ndekki loolu nag bu nga xam ne weer wu ne dañu yëkkati 45 millions teg ko ci waxu sëñ bi dépense kii ko loolu la bëgg mais commencement bi nag li ñu ñaan nag mooy dem ba Kokki am ay institutions financières yoo xamante ne bi nii day dimbalaate sax te loolu dinañ fi egg incha allah ndax sëñ bi ñaan na ko sëñ bi sama sax lu mu ñaan rek ab bu ma ñëw waaye day ñëw moo tax yi ñu ñaanal lépp nga dégg naa ñaan na ko boo déggee ba ñu koy ñoomtoo rek mais moom ñëpp xam ne ab bi ñëw na moo tax nag ñu woote 1er avril fële ca Grand Théâtre bu jullit yëpp ñu ñëwee ñu waxtaan dajale benn fond boo xamante ne bii dëgg-dëgg dañ mën a départ pour loolu ci kàttan yàlla dimbalam loolu ñaam ko amaa nag weer yi yëpp ñu ngi def ay démarches def nañ ci kilifa diine waxtaan ak ñoom ñun ñëpp ñu joxe ci ndigal kontaan ci def ci ñaan incha allah mooy deuxième samedi ci weeru koor incha allah waaw macha allah jërëjëf Oustaz am na solo loolu waaye su ma la déggee da ngaa bëgg a wax ni maanaam daara Kokki bépp ndongo ba fa nekk rek sa waajur amul dara lu mu yëkkati di ko def ci sa wàllum jàng lépp rek sëriñ bi ndax loolu da ngay confirmer waaw xalamaat ma jaani si ma saxiloo am na sax ndeysaan ak góor yu baax lool bu ñu gisee liggéey yu metti dund gi jafe ndax booba tamit jafe na alaaji Aatu Xulle alaaji ma Dabas Jóob ak ndeysaan jafe lool alaaji ma Xari Géey mi moom ma tawax daara Kokki ndax alaaji ma Xari Géey
bi yàlla ubbee ci wàllu alal mu bëgg liggéey ci wàllu yàlla ci lañ waxee ne ci la waxtaan ak benn góor tabax jumaa ak tabax daara mu ne ko tabax daara moo gën a yàlla ndax daara ci la yonente bi commencé liggéey ne juróom-ñeenti at yàlla doog ko wax ko asmaan jox ko julli mu doog ñëw samp jàkka te daara tamit mooy defar imam daara mooy defar kii julli kon daara moo gën a te daara tamit mu ëpp yu fuuf jàkka nag ak yu bari na ci lay jël nijaayam yónni ko mu xoolal ko ci réew mi fan la dëgg boo demee nijaay ji di dox wër na réew mi wër dem na Ndar dem na Jurbel dem na Dakar dem na Kaolack fu ne dem na nekk ba ñu déggee Kokki nag la ñëw daal di Kokki ñëw nuyu sëñ bi nag daal di toog am fa ay fan bu ñu yeewoo njël mu yeewu yor kurusam di xool rek bu ñu jàngee suba mu ñëw toog bu dee ngoon mu ñëw toog rek am ba ay fan yoo xamante ne nii bi di xool di seet atal sëñ bi bu ñu dee añ mu ñëw toog di xool bu ñu dee reer mu ñëw toog di xool sëñ bi muy kii muy toog ba gis lu ko wër dem ne ko nag fële ma gis na yàlla nga fa moom fële boo fa loo fa def moom suñu borom toog yàlla la dafa ñu ko nag laaj ma xarigéey nag ñëw ndeysaan liggéey daal di ko liggéey bu mucc ayib liggéey boo xamante ne bi ñaan ak yàlla fay yow mais mbooloo moomu xaar bi ñoom ñoo njëkkoon a jóg ñu ay mbooloo ñu baax alaaj aatu xulle alaaj ma dafa su jóg ak ñeneen ñu bëri ñu bo taxoon ñoo dëkk dañu la som bu am doole ñu fekk si ma saxirloo mu toog ñu ne ko lii liggéey bi dafa metti ci yow léegi dañu bëgg nañ la joxe lii nga déparé ko waaye xale yi dañuy fay sama saxirloo ni téye leen seen xaalis ngeen dem man damay jàngale ngir yàlla laa yaakaar yàlla laa wóor kon loolu moo fay dox ba tey jii benn paana laaj ñu ko benn dërëm waaw loolu nag kuy bët du yan waaye xam na lu diis ko woon xam ne diis nag sëriñ bi moo tax nag gratuité boobu nga xam ne bi nii lépp faj ma dafa gise gratuite njàng mi gratuite la dund bi lépp gratuite la loolu fay dara ci lañ bëgg jullit yàlla yi ñu jàpp ci nañ ci jàppee nag mooy fexe ba bu ñëpp jàppale yan bi dana woyof ñu dajale benn fond boo xamante ne gën gànnéew dana mat 1 milliard ñu xool nag am nañu ko am génn ay expert yoo xamante ne ci wàllu koom-koom ci wàllu finance ci wàllu commerce ak yooyu fan lañ ciy dugal en tout cas ñi ko séq ñoom nit ñu baax lañu nit ñu sell lañu nit ñu tedd lañu nit ñu xam alxuraan rek lañ gëm incha allah bu fond boobu bu dajaloo dañ ko dugal foo xamante ne bi nii ci li yàlla nag dafa ndimbalam lu weer wadee dinañ mën a génne benn somme boo xamante ne bi nii bu fajul aajoy Kokki lépp tamit dana am lu ci wàññi waaw ndax Kokki moom yàlla dong ko attan moom yàlla dong ko attan waaw loolu moo tax tamit matuwaay yëpp dañ ko jël ba nga xamante ne bi nii dañ bëgg danañ ko am waaw taxawaay yëpp dañ ko jël seen macha allah jërëjëf Oustaz léegi Muassasat Wajahidu joomul ni am na ay téléspectateurs yoo xamante ne bi nii ñu ngi lay seetaan bëgg a xam ku ci bëgg a dugal sa alalam ban yoon lay aw waaw tegtal nga leen di jox bàyyi xel ni tool bii Kokki tool bi yàlla la li ñu isma saxilo mi ngi génn àdduna fukki fan ak benn ci weeru Chaban 1408 gàddaay yonent bi 30 mars 1988 àllarba 11h45 ci la nelaw waaye ban bi may tere alxuraan karim sëñ Caama moo doon téyel bi nekk si inima yasib ci sëñ Maxtaan naan loo ñëw ni ko oustaz Mbën Jéema woote neen si Abdou Aziz Dabakh mi ngi ñëw day jaare si Abdou Aziz Dabakh ñëwee man dégg naa sama nopp bii suñu Mbën Jéema wax ni ko oustaz Mbën Jéema suñu ma saxiloo kenn miraasu ko ndax bàyyiwul daara ji lépp li fi nekk ne alal yàlla moom fii tollab yàlla la innal amra kullahu lillah da nga am taw bi yàlla la nag bii am na jullit yu baax ci wër toolab yàlla def fa seen alal waaye toolab yàlla ngi ne mooy daal Kokki doo waaye def wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu te xayru raasiqiin nee na lu ngeen joxe danaa ko wutal damaa ngeen di ngeen di wërsëg moo tax tamit ñu ngi woo ñëpp képp ko am ñaar fukk ba 1 milliard xëy na ko lu waay am rek lu waay am man ko cee def ngir yàlla dawal ko sa bàmmeel ngir yàlla ndax ñëpp yàlla na wéete ñëpp waaw waaye loo def ki daal Kokki ngir yàlla daana jëriñ moo tax lu waay am moo xam ñaar fukk la ñaar téeméer la 5000 francs la 10 000 la fukki junni la 1 million la fukki million la 1 milliard sax ku ko am te mën ko dugal na ko dugal te ngir yàlla dégg nga moo tax numéro yi dawaay am na ko cee dugal 77 644 19 27 77 644 19 27 numéro bi am na Orange Money am na Wave beneen numéro bi 77 422 53 57 77
422 53 57 ñaari numéro yooyu daal mooy nga xamante ne bi nii képp ku war a dugal ci wajaayi doon na nga fa dugal kii dana yegg macha allah xam naa ñu ngi woo tamit association parents d'élèves fii xam ñu seq daara yi Mamadou Ndak ji xale bi nii tey ñun luñ am rek kooku lañ ko jëlee ñëpp nañ taxawaay bu rafet bis baa ñu ànd dem lu ñu am tamit ñu boole ko teg ko ci loxo suñu xalifa buñ demee am suñu participation incha allah macha allah xam naa chaque année tamit nañu benn somme boo xamante ne bi tamit ko ci loxo suñu xalifa ñu demee ñu dugal ci mu assatu Wajaahidu incha allah ndax kooku suñu kooki la dafa nekk lépp ñun la war incha allah xam naa numéro yi dañ ko affiché ci écran bi waaw d'accord pour ñi nga xamante ne bi nii bëgg nañ ko am na Orange Money am na Wave lu ñu am ñaan jërëjëf macha allah kon liggéey baa ngoo képp koo xamante ne bi nii am nga loo dugal rek 20 ba 1 milliard numéro yi nga xam ne moom moo affiché ci écran bi da nga koy jël daal ci def sa li nga xamante ne bi nii moom mooy sa participation xam naa dañuy bàyyi oustaz rek ñu bàyyi la nga tàggatoo sa kàddu gu mujj laataa ñu yëkkati émission bi. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo ñëpp na suñu bis boobee. mooy le 1er avril. incha allah ca Grand Théâtre fa la ñu woote ci ndigal Sëñ Maxtaar Naarlo ci ndigal kër diine yëpp ci ndigal association islamique yëpp foofu nañ fa daje 9h lañu liggéey bi de commencé. di waxtaan ci dund suñu mat saxir loo waxtaan ci alxuraan karim waxtaan ci daaree kokki dégg nga daara ñi nga xamante ne bi ni jullit bi seen yaakaar gën naa yokk seen cofeel gën naa yokk seen xel gën naa dal ndax liggéey ba tey la gën a dox kenn ku nekk nga xam na la fa war ñu dajee la incha allah am nañu yaakaar ni bëgg nañ daal ba bis booba ñu yaa sax xeeb nañ ko waaye ñu ñaan suñu borom daal bis booba lu waaye am nañ ko indaale lu waaye am rek nañ ko indaale ngir bu ñu fa jógee lañ bëgg nañ ko am ñu teg yoo xool ay alaaji as ndaw ak ñu ko jàppale ñu xool ba xam incha allah yan ba kokki diis na waaye mu gën a woyof lu ko waaye def tamit suñu borom moo la ka fay wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp walhamdulillahi rabbil alamin macha allah jërëjëf yaa oustaz am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci dalal gi ñu la dalal la ñaan yàlla kattanal la dëgëral la ba mbébét yi nga am ci liggéeyub alquran yàlla subhanahu wa taala may la kattan ngoo ko mottali ak képp koo xamante ne bi nii da nga yëngatu ci wàllum alquran yàlla mën na ko te yàlla nga def yéen itam ñi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak contentement ci teewlu bi ngeen doon teewlu seen émission bi nga xam ne moom mooy académique leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala koor gi nga xamante ne bi nii moom moo nekk suñ kanam yàlla yóbbuñu ci ak jàmm lépp loo xamante ne bi nii jaamu yàlla buñ def la yàlla may ñu ko nangul ñu ko ci barke alquran yàlla mën na ko yàlla na ko def kon di leen jox dig daje rek incha allah ci beneen émission académique jërë ngeen jëf wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi